Assalamu alaikum le jeune. Sama waji mom la bëgg tontu da fay liggéey manam tay ji ci ben entreprise bu nga xamné dañuy def affaireu plâtrage manam peinture plâtre yoy nga xamné mom lañuy def les travaux de finition pour bâtiment. Mune mom nak tay ji mu ngi liggéey donc ci entreprise bobu mais dafa bëggoon pour am entreprise bopam. Mu bëggoon tay ji pour ma xelal ko ci. Lima la mëna wax rek jambar moy yaa ci ben secteur bu am doole ouvrage dafa am solo gay ta lolu ma ngi ñaax vraiment yeen yi nga xamne les jeunes da ngeen nek ci parcours d'apprentissage da ngeen ko gëm muy mécanicien muy plâtre muy menuiserie muy maçonnerie plomberie tout ça ay liguey yu am solo la parce que tay ji dañ nek ci ay adina yo xamne technologie bi dafa am doole mais lolu moy ay secteur yo xamne dafa laal ci suñu dundin dañ koy soxla toujours waye soxla bobu nak le jeune si ngay mëna yëngatu pour mëna am ci lu am solo lo xamne mom ngay gëjju si nga mëna taxaw comme tu es jeune pour mëna jox sa bop chance pour lolu nga maîtriser ko le jeune si boy menuisier boy mécanicien lo man ti don maîtriser ko gis nga manoré dafa am doolé comme ni mala koy wax néna la xaliss boko bëggé da ngay am lo man lolu nga man mom ngay man carrément ba nga xamné nit yi dañuy ñew soxla la lool moy xaliss mais bul teub bëgg xaliss gis nga tay ji Sadio Mané li tax ñu soxla ko c'est parce que Sadio Mané c'est un buteur Sadio Mané il marque de but li nga xamné mom lay def daf ko man parce que laaju ñu ko lenen lool lañ ko laaj efficacité on lui demande un travail lool bu ñewé sa xol sedd mais loolu jambar mais xeyul suba rek ñew liggey la c'est des milliers d'heures d'entraînement ay blessure la yu metti mais dara motax mu yegg ci fi mu yegg ci donc le jeune c'est pour wax la importance bi nga xamne manoré daf ko am ce liggey ni nga xamne non nga ko wara jappé ta loolu li tax makoy wax tay ji dama saytu lu bari ci ay parcours de jeunes yo xamne ils ont réussi mais aussi ay parcours ay jeunes yo xamne tay ji la way kat ba doon wax na xalam demone na bay neex mais dañ ko bayyi parce que lutax bëgg xaaliss gis nga bëgg xaaliss baxul ñun ñëpp dañu bëgg xaaliss parce que xaaliss moy moyen bi nga xamne mo ñuy fayal li nga xamne mom lañu soxla ci suñuy dundin mais xaaliss bobu dafa am nuñ koy outé ñuko ci dara ludul manoré nga dem sonn pour man dara nga dem sonn pour xam dara nga and sey ñub yalla indi la xewal amul benen affaire mais do xey rek bëgg xaliss xam nga le jeune dama xol bu baax ay parcours de jeune yo xamne tay ji yakamti taxna lu bari ya xam nañ ko ci sen adina yakamti bo xamne peut-être dinañ ko comprendre parce que am nañu tay ji ay waref yu taxaw am nañu tay ben famille bo xamne mu ngi taxaw ñi leen di yaakaar ngi taxaw mais c'est pas une raison gis nga le jeune ben affaire nga wara xam dañu nekk ci adina jongante adina bobu il faut être meilleur dans ce que tu fais lolou nak ci liguey yeb ke ngay plâtrier ke ngay menuisier ak lo man ti don jambar il faut que nga son pour manoré bobu nga téy ko bu ko défé bo démé ci jonganté bi bo doné menuisier ku la jox liguey di nga ko jox ci façon bo xamné dina contane kenen ñew aha sa business taxaw non lañu wuté xaliss mais xaliss ken du ko yakamti parce que tay ji man nga daj ben ban rek nga ne non damay dem beru non client yi bu ñewé tay du ñëwaat bu ko défé da ngay dund ben dundu réal do dem salon de coiffure non tailleur non nga dem ba nga xamné tay ji man nga souffler man nga tak bouton door ben chemise bo xamné buñ ko passé mu mëna dem nga dem beru gis nga résultat bi il est immédiat parce que nit ki dang koy jox lo xamné daf koy téyé légui daf koy xol mom muy jauger et tout de suite il met une note bu doxul non ce liguey fa lay nek ding fa tok pendant 10 ans ce bir do dox pourquoi parce que sa xam xam beutul dañu nek ci adina bo xamne adina excellence la yow mi nga xamne yang may laaj pour ne da nga bëgg sa entreprise li mëna mëna wax le jeune moy d'abord da nga xamne am nga une chance inouïe moy tay ji nga mëna am xey gis nga fofu nga ne même buñ la fayul ma ngi lay wax ben affaire gor gor lul na nga fas jom fofu nga ne sa way lima la wax ni nga def ko bu waré laaj des heures de travail bu laré laaj ay sacrifice yenen bu laaje sax nga wani dem nga ñew di tarbeyu sa patron def yeb
daf ko ta bul yakamti de gis nga lu soti am borom gis nga sa xam xam bu deme ba mat neo ken manu tuluté le jeune donc bul yakamti lepp jox ko akam nga nek ci lepp lu nga xamne tay ji mom la la ci xam xam lumu laaj tay ji ci tewlu lumu laaj tay ji ci attention lumu laaj ci sacrifice bo wara def nang ko def lo rek am solo lolou boko xé bu maîtriser ta mu nek ci yow c'est à vie yalla mayna la te dangé di nga mëna taxaw fu nek nga produire valeur produire valeur lo rek la affaire bi né da nga bëgg xaliss demul outil ben valeur bo man nga produire ko jox ko nit ñi fay la lo rek moy xaliss mais jital ne dama bëgg xaliss bëggo nga liggéey bëggo jang bëggo xam bëggo man non sa liggéey xaliss dina jafé légui bu ma la bëggé tontu ci li nga xamné mom moy entreprise entreprise nga xamné moy yow gis nga ci yow le lepp du soso gis nga ni nga xamné yaangi taxaw am idée bi nga né man dama bëgg li moy idée bobu comme ni ma la koy waxé mu ngi ci yow c'est parce que man nga ko boko man won do am idée bi adina lepp jiwu la yow jiwu bi nga xamne mom moy créer entreprise moy jiwu bi nga yor moy manam idée bi nga am ne dama bëgg créer lolou moy jiwu bi gis nga pastèque bi ñuy jaay fi ci marché bi kilo 400 jiwu la won soble bi jiwu la won dafa am fu mu soxé ko yow li nga xamne moy sa jiwu moy idée bi nga xamne dang ko am mu nekk ci yow idée bobu après dang koy jël nga duggal ko ci yow mu commencer nak légui di liggéey lolou moy baykat bi nga xamné gis nga xaal bobu ñuy waxale feulé no xaal bi processus bu yegg yéme la ba mu donné jiw bobu ben way mo jël gis jiw bi né jiw bi dina ko def xaal mu am pass pass jël jiw bobu dem outi suuf sumu ko duggal mu don xaal digënté ba mu ko xalaté ak dem jëli jiwu bi ba affaire bi doon xaal ba mu encaisser xaalisam bi lool moy la trame moy le déroulé yow sa entreprise mu ngi commencé mu ngi door ci sa lettre bi mo wax ni nama man dem ko kon parce que ya ko bind mu ngi ni bing ko bindé dafa melni signature jiwu baangi ci yow kon entreprise bi nga bëgg créer mu ngi taxaw mu ngi dem sos nga entreprise bi tay jiw bobu nak bu fekke ne dafa nek ci yow mais fo nga arroser ko parce que jiw dañ koy arroser deuxièmement duñ ko baye ak gunu yi ñukoy lek ci duñ ko baye ak saxaya yi ñu ñew mëdd ko ba nga xamne dootul am nu mu mëna dundé dedet wa da ngay baye da ngay défarat bu ko défé nga entretenir idée bi mu nek ci yow entretien bi moy lan yaangi ci liggéey bo xamne yaang koy jox ak xam yaangi jot bëss bu yalla sak xam xam bu dolé ko ci liggéey bobu nga xamné mom nga bëgg def ta xam nga bima la waxé bobu ba légui tuddu ñu xaliss xam xam rek lañu tuddu ak manoré kon chaque jour que jëfé loolu nga nek di jankonté ak mom sa entreprise ba nga xamné mom la wara dundal yaang koy def kon yaangi avancer dans ton projet li ci dess nak da ngay and avec cette conviction da ngay and ak réalité bobu nga xamné mo nek ci yow nga koy dundal yalla joxna la ay disposition bo xamne ay disposition yo xamne ño lay orienter dina wax toujours affaire au subconscient da fay ñew parce que si ngay tassé ak ay nit yalla jéki jéki bo lak ben way bo xamne il est peut-être dans le même secteur ba nga gis tay un entrepreneur qui est dans le plâtrage mu ñew expliquer le né le ni la def li la def li la def ba mu ñew expliquer né le man samay marché ni la def bo lek ak yi nga xamne yow yang koy dund ci sa bir entreprise ba nga xamne fofu nga nek parce que bul faté li mala wax néna la lepp daf la wara intéressé tout parce que yang ci entreprise bo xamne daf lay servir de modèle daf lay servir de canevas ba nga xamne tay ji xam nga ni mbiri ni la mëna démé do ci yem na sa yitté kawé fu nek nga dugg fa pour gëna xam pour mëna gëjju ci li nga xamne mom nga wara def lenn nak la lay wax sa yon nekku ci ay financement sa yon nekku ci ne 100 millions lay jar ba 200 millions sa yon nekku ci gis nga lu soti am borom lolu mala wax nonu manoko gis fi mu nek ni mais gis nga jiw bobu nek ci yow dafa don lo xamne mo lay togg nga and ak mom mu lay ubil ay buntu da nga xey suba rek commencer di facturer ay travaux de plâtrage nga na fan la jaar adina non lay demal da ngay xam ni mbir yi di demé mais do tok fi mu nek ni fi nga tollu ni
nga bëgg penser né non entreprise bi dina laaj 10 millions fan lay jëlé 10 millions so yon nekku ci 10 millions yow liñ la laaj xam nga lan étape bi nga tollu moy nga gëm lolu parce que pepp bo famu toll ba nga xamné xaragul souf gennugul koku ñu ngi lijeenti leneen ci bir souf gennugul bañ ko arroser ak di ci def ay fonds ici dak yoy nan dina bax ak du bax bu doomu xal bi di genn dedet yexé guñu fofu étape 1 lañu nek kon lu nek dam koy xam ni ngoy phaser nga and ak mom nga dal liñ la laaj fi mu ne sa xam xam na beut le jeune di nga dem day soti ben entreprise ngay livrer ben way muy xisu bu ñew na kay ma jox la man sama kër nga défar ko nga ne ko mais man mu ne la non kay ma jox la avance bo bëgge mu défar le matériel parce que gis na sa liggéey lutax parce que yeen nga ko ci li nga xam ne mom nga wané tay ji mu am chantier bo xam ne 2 millions la mbaa 3 millions mu ne la kay ma jox la ko bo bëgge ma jox la légui à compte 2 millions lool moy lan ta lolou c'est comme ça que ça se passe lotax mané lu soti am borom mbir yi dang koy tek ci yoon bëgg li nga wara bëgg jaar ci gëmal lolou nga avancer tracel bu soyon nek ci li ci dess le jeune lolou la mëna tégal jombul peut-être fait un an ñu gissewat xana nga ne ma légui ni may gérer sama entreprise mais boy affaire non la demé y a pas de secret liguer rek gëmal li ngay def yalla dina ñew ak ndimbalam ala kulli hal ziar na la